ma lay wax nii lii ngay wax nii li ma wut sama àdduna yàlla naa torox ndaw si mu ngi may seetaan xam na ko tudd Maas rakk Adi Diagne nekk Gambi ba ñee ginnaaw suba lañ koy takk Gambi la ma fekk man mii di wax ak yow ma ne Maas kii sa xarit benn bakkan la wax ko mu gé da koy dóor takk ko nobu ko da koy waaj a dóor li may wax fii ak yàlla naa suul sama ndey xam nga musoo moo gis Californie ma dugg si benn live musuma dugg si benn live Pambaay mii di wax mën naa ko présenté mu gét Pambaay mii Mourguet nan nit ñi bañ a xalaat sa Mourguet nga dellu sa Amérique ndax su fi nekkoon dañ koy rey ndax famille ndaw su mu dóor xaalis bii bi mu doon noosee nii moo tax mu daw dem avant muy dem dafa làqatu Amérique ba daw génn dem ñibbi ji su fi toogoon espagnol dañ koy fees daggate ko loolu laa bëgg mu leer sa nopp Mourguet ba muy dem dafa daw ñibbi. amul kayit amul dara girif yërëm ma bul ma rey girif ay girif bul ma rey sugu fara rus ma. damaa bëgg a déglu ma parce que sëñ Pape luñ la fekk lañ lay def problème mooy rien que la vérité dëgg la ñun amuñu moom problème yaam ay dara may seetaan moom moo ma fekk si ba fa ma dëkk mais dem na bay waaj a daanu yëkkati xaalis di ma jox ma ne ko sa xaalis tee ko ndax xam la wala man maa la présenté ñi nga xam ñu bari maa ko présenté Basu Diaspora maa ko présenté Saneex maa ngi présenté Abano stress maa ngi présenté ñëpp te ba ma koy présenté hôtel bi mu tëdd man maa ko fay boobu yorugul fukki dërëm boobu tudd Mourguet Mouhamed Diallo laaj Aba bañ ko njëkkee jàppee prison Modou Gueye mi nekk New York moo ko fayal bel $10 000 loolu 2017 la calculel 2017 sénégalais ñoo nekk ay nit yu fake ay nit yu naafeq Mourguet fan yii tëju na benn paa Mourguet tëj nañu ko te di ko kooku boo xam ne mooy paa bi dana ko fayal Xalifa 10 millions. Sénégal paa bi xaytu procureur bi la mu dem si procureur bi ne ko waaw paa bi nee na foo ñu corrompre 10 millions ndax ñu mën a bàyyi kaa bi dem yoonam mu dem ba si procureur bi woo paa bi daf ko may libre ne ko ma jox ko xaalis bi mel na Xalifa la wax pour mu jox ko xaalis bi procureur bi dégg loolu mer tëj paa bi te procureur paa bi ay xarit lañ. te li mu wut sama àdduna yàlla moo ko yàlla may dina tas Sénégal te lii ma la wax nii bay la ma tax Sénégal nangul def bruit man su ma saara wax ñu naan Griff daa soxor Griff daa bon gis nga Amérique xam naa fi ay soroxule kii Pambaay mii du ma bàyyi ma fen tey am na ñoo xam ne ba ñuy jënd kër sëñ Tuubaa bi ay ñoom xaar bi Amar ñu bëree bëri ñii ay $50,000 lañ joxe ñii ay $40,000 ba Mourguet bëggee ñëw kër sëñ Tuubaa dañu ko doo fi dugg est-ce que gis nga moom ñu tourné fii gis nga mu du kër sëñ Tuubaa bi dañu ko doo fi dugg carrément doo fi ñëw lañ ko wax parce que man fi xaalis bi jógee yëpp xam naa ko fi xaalis Mourguet bi jógee yëpp man xam naa ko moo tax musuma invité fenn fu ma ñëw Sénégalais yi nag xamal leen li leen gondi daa yomb fii Amérique tant que nit mënu laa génneel business génneelu la business license génneelu la lu muy liggéey xaalis mu am du ko pasa da koo dóor lii moom man maa la ko tey pour nga gëm ko tey xaalis bu muy pasar Mourguet dafa am kër Sénégal na la génneel titre foncier boo xam ne moom moo ko moom amul kay moom moo ko moom amul te benn Mourguet nekk nit ku soxor mooy soo déggee mooy tey suy ànd ak ay nit ngay tudd nga naan Californie day mer parce que day bëgg ku ko jox importance ba ma ko njëkkee présenté Pambaay moomu xale bu jigéen bi mu àndal Gambien la moo yëkkati $100 jox Pambaay pour Mourguet jox ko ba boobu Mourguet daa yor si poosam $100 si poosam Sénégal yi soo waxee ñu ne la yow da ngeen di jug pour yee leen ñu ne daa soxor daa bon da ngaa ëppale wala nangam yow benn gel gañe nga dóor ko si la dóor boobu si la invité woon tailleur yi pour ñu façon bi pour wane gel damay ibbi benn business pour leer gel bi ba muy daw mbokku ndaw si papa ndaw si cousin mi ñoo ko doon wër espagnol yi ñoo ko doon wër suñ ko gisoon dañ koy rey mu dem làqatu fële Ohio jóge Ohio dem Virginia ba jóge Virginia si la daw ñëw Sénégal toog léegi Sénégalais yi jàpp na ñoom da ngay ñëw parce que moom loolu la ma sa bëgg xoolal koo xam ne yow dañu laa jàpp prison mooy jamono ñuy jàpp kii Abdourahmane Agne fii Amérique damaa woo ne ma Griff xam nga benn journaliste dama bëgg benn buzz sa dama ne ko luy buzz bi Mourguet te moo ngi prison de mu ngi prison boobu biir prison bi ma ne ko luy buzz mu ne ma doo woo kenn nga ne ko Mourguet dafa détourné 36 milliards barke Cheikhul Khadim jour boobu Aba no stress mu may dégg Aba moo ko waxee Aba dana ma kii wér na boobu Aba mu ngi télé bu gën ngi dani bi mu ne kii wér na kon xam nga man jommal naa sama bopp fu may fanalee doomu aadama mais chaque jour Sénégalais yi da nga leen di yee gelu Gambien boobu damaa wax xaritam
sëy bi du yàgg te Modou Gueye dina ko dóor. bilaay noonu la ko wax sa xarit bi. Gambien la ray na ko de. xam nga la ko njëkk a dóor. sunu mbokku Gambien. si ginnaaw xaw ma 3 mois dóor na ko 10 millions. ba Khalifa ñëw fekk ma koko ya di ma ko expliquer ma ne ko comme dañoo am complexe. ah yàlla ma yàlla jàppale xam nga man du ma dugg si ay vie privée jàmbur sama yoon nekku si ay kum mënti doon mais 10 millions la ko njëkk a dóor naxaat ko ba jëlaat ko xam nga parce que moom loolu mënul liggéey bi xam lu mu gëm affaire gàllaaj affaire sëriñ nangam wala nangam man Modou Gueye su ma mayoon barke Sëriñ Touba su ma mayoon $100 du ma ko soxla ma ko. Malick miy jaay yàpp bu may dégg xaytu Pambaay mii la mën na ma seede ba Modou Gueye ñëwee man maa doon def genre maanaam di ko bëgg a yëkkati wutal ko garde corps man maa fay garde corps boobu Malick mii moo ko doon garde maa jël hôtel bi mu tëdd downtown invité saa neex da ko woo siin jox siin xaalis $350 da ko kañ tourné émission ak moom boobu xaalis bi génnagul 3 mois si la xaalis bi génn ma ne ko yow Modou Gueye yow dama la waxoon ne la nañ jënd ay matelas ay beeke ak ay pousse-pousse ñu dimbali néew yu doole hôpital yi. léegi moom comme que moom bëggul ndaanaan da lay jéem a minimiser te man bañkat laa. man bañkat laa am na loo xam ne man kenn du ma yab. damaa yàgg liggéey laayal Pambaay mi damaa yàgg liggéey. te Atlanta bi ma dëkk kenn yabu ma fi dama fi bëri trophée yu bëri lañ ma fi jox fii nii fii trophée yu bëri lañ ma fi jox ba may wax naan Modou Gueye na leen génneel benn kayit bu muy business benn kayit bu nga xam ne am na business biir Amérique fii nii naka la ko wan. su jugee gondi Sénégal yi sama kër gi sama lii sama laa sama léeg-léeg Sénégal yi nekk ay naafeq yoo xam ne gëmuñu dara mooy ñi nga xamante ne ñoom xaalis moo leen jiital mais man koo xam ne yëkkati nga ba taay jëndal ko. bii avion bu ñëwoon moom pare woon na fi nekk président Sénégal xanaa kon ñun yàlla ñu dimbali. non man maa ko kalaate depuis Màkka bañ nekkee Màkka ñu dugal ma si groupe bi. ma ne waa groupe bi na ngeen def ba yéen si jàmm yéen ndeyu mbil bi waxul ngeen ñàkk fayda nekk fii di kër ñu dindi ma si groupe bi ma woo ba si diaspora moo ma woo ne ma Girif yaa ngi déconné nangam ma ne ko Babs nekkal nit bàyyi leen nit ñi ngeen di gëm loolu loo xam ne nekkul Modou Gueye amul kayit bu demee Sénégal bay nekk président Sénégal de comme quartier barke Serigne Touba Mbacké ma ne ko mënul nekkul te xool dama ko doon romb koko yi nii du ma ko sax xoromal wala ma koy faale. est-ce que parce que man dama bëgg nit li waa ji génn dafa am solo nee na nit dimbali woo hôpital dimbali woo prisonnier dimbali woo kenn loolu soo yàqoo sa xaalis si prisonnier yi yàq sa xaalis si hôpital bi nit ñi di nga am ndam si nit ñi sax boobu nit ñi la jox cër mais tey keneen ku dul kooku dina la nax ndax benn paa ngi nii moom moo ko tëjlu dem peese paa bi ba tëjlu ko. te mu ngi amel ma nampal la tuuti am na procès bu amoon tey Sénégal dañ ko renvoyé am na beneen waay boo xam ne si ay dilam yi mu def ñu jàpp waa jooju affaire de 4 millions tey la woon procès bi tribunal dañ ko renvoyé frère am dafa daw jamono ji mu ngi Maroc ci ay dil yu mu dugg xaw ma ndax yëg nga yooyu tamit. non yëgu Khalifa amel na Khalifa lu mat 25 millions rek Paco Mbaye kooku saisiroon oto yi kooku la kuuna ak paa boobu ba tëjlu paa bi xam nga ba tëjlu paa bi. Modou Gueye soo leen bëggee dégg. soxoroonu de dañuy bëgg yee suñu yeneen jigéen ñi rek. balaa ngeen di dee rek joxe seen kayitu kër yi. Modou Gueye soo bëggee dégg Modou Gueye faiseur de malin la. is faiseur de malin. gel bi ba mu koy takk maa ngi Gambie la ma fekk Gambie. waaw non gel bi Gambien la. waaw fa la ma fekk xam gel bi xool mu ngi may seetaan mu ngi may déglu maas xam na maas bu baax. xaritam la maasam ba ne ma Girif nañ dem ma ne ko lu Modou Gueye la xalaatuma fa dem ndax damay bañ ëllëg mu dóor gel ba ñu naan ay xaritu Girif ñoom Girif fi àndaloon ma ne ko déw ma carrément Modou Gueye musul xewle ngeen gis ma fi musul ngeen gis Modou Gueye xewle ba ma teg fa sama tànk parce que man xam naa ko Modou Gueye àndul ak benn nit bu avancé man képp ku ma àndal avancé nga mais moom képp ku ma àndal avancé wul parce que xam nga lax su photographie Moussa dañoo di jël bàcc gumbala wala xaarim daan ni photographie caméraman bi bul jël ñii bu leen jël am na benn jour ba si jet privé bi moo doon nettali moom moo ko nettali ni ñu daggee vidéo bi ba takkale ko wane ne dafa jël beneen jet privé te neen dañoo yéeg rek wàccaat yàlla baax na léegi tegal foofu sa baaraam ñu ñëw si Dabaye ñu ngi lay nuyu Girif ñu ngi ñëwaat si yow en attendant sëñ Papi dina siif Dabaye bisimilah ubbi sa micro soxoruñu añaanuñu
cas bi mooy problème bi am na faaw ñu yee nit ñi tamit balaa monsieur le milliardaire di mbëkkee parce que arnaque moom dañ koy arrêté doo gis lu bon nga koy bàyyi muy avancé waaw Dabaye bisimilah waaw Dabaye siifal si cas bi nag yow tamit dégguñu la bu dee écouteur nga yor dindi ko. cas bi du ma ci mën a sori parce que xam nga lu tax. waaw dama doon nelaw nii sax dama gëmmentu dama gis benn affaire bu ñu bind moo ma tax a dugg. Mo Gates man xamuma ko personnellement jamono lamp yi na tàkk je l'ai eu 2 fois au téléphone via Babacar Diaspora na leer musuma lekk dërëmam du dëgg. ñëwal damay wax rek mu leer parce que booy wax da ngay waxal yàlla musuma lekk 1 franc am peut-être li ma lekk ci moom mooy 260 000 yu mu mës a yónnee ki ma doon sëyal muy Arma mu yëkkati 100 000 may ma ci kon lekk naa ci weccet ba du dëgg. ma koy ñaanal yàlla bu dee nag amatul yàlla na koy. waaw bu dee amatul yàlla na ko yàlla may amaat li mu amoon ndax bu dee 100 000 lekk naa ko ci moom. waaw du dëgg damay wax rek parce que man damay waxal yàlla. damay waxal yàlla xamuma ko miinuma ko je kër gi ma dëkk nii. Dabaye yaay gor damay yaay gor sama rakk ji. yaay gor sama rakk ji. Mbaye xam nga àddina lu mu métti métti dañuy waxante dëgg kër gi ma dëkk nii ci suuf damay romb benn oto bu cher chaque jour ma ne waa oto bi rafet na de am ku ne ma yow moo gën moom oto bi ma ne ko xanaa ci kër gi la dëkk ñu ne ma noono dafay fréquenté man musuma ko gis ba avant-hier y a 2 jours. laa taseeg moom fekk maa ngi wax téléphone ci laa ko seen muy génn ci kër gi mais on s'est pas parlé parce que dama doon wax téléphone mais xamaluma ko lu bëri te xam naa ne bu dee benn fan sax dimbali na ko ay artistes fii Sénégal nañ waxante dëgg kon yàlla na ko yàlla delloo li mu moom loolu laa ko xamal li tax ma dugg nag kali mooy xale bu jigéen bi dama gis ko bind ne xale bu jigéen bi elle est naïve nañ bàyyi loolu gis nga àddina dafa nekk loo xamante ne dafa gudd tànk te ñun ñëpp jéggeeguñu ba war a mën a ree ndax xale bu jigéen boobu tey moo gën jël bu dee li ñuy wax dëgg la moo jël xaalisam mën na am tay ko parce que tamit góor ñi am na góor yoo xam ne ñu ngi Sénégal li ñuy njëkk a gis ci jigéen mooy bu dee am na teraanga dañuy dem xool ko buñ ko xooloo li ñuy njëkk a xool ci yow mooy lan lañ war a mën a suturé ci yow tey buñ la fóonee wala ñu raay la wala ñu am nuñ la def luñ la wax danga naan waaw. te bari na fi loo xamante ne noonu lay demee moi je parle pas de Mo Gates mais je parle ci kaawu xale bu jigéen bi parce que yéen a ngi focus ci Mo Gates ba fàtte xale bu jigéen bi ne moom ngeen ni war a dimbali ci xale bu jigéen bi la ñu war a focus moom la ñu war a wutal solution mais pas le problème de Mo Gates parce que loolu ñoruñu Mo Gates moo yoroon xaalisam moo ko moom su ko neexee taal ko ci tali bi yoonu kenn newu ci tey bu pauvre tamit moom la pauvre wala ku yor sa 100 milliards wala nga yor sa milliard jëf ji mu jëf dafa ñaaw. non su dee moo ko def. su dee moo ko def kali su fekkee moo ko def. ñaaw na. su fekkee moo ko def ñaaw na mais nañ xam ne xale jigéen ñi tamit nañu yeewu parce que góor bu ñëw di la doxaan tamit nañ bàyyi coof ñun ñun loolu ñu sonal dañoo bëgg coof dañoo bëgg kuy màcc tuñ bu ku góor ka màccee tuñ melastiku rek yow yaa joxe warugar ba pour lan au nom de quoi yow li nga liggéey jox ko say njaboot ak say waajur. waaye bëgg góor ba yow ku góor ke melasiku ñaari melasiku sa kanam nga sa jàppee say cus nga jël la nga am jox ko pour lan la. man foofu laa bëgg ñu wax fa. dëgg la nag peut-être xale bu jigéen bi tayu ko xaw ma parce que bëgguma bàkkaar mais tamit bu dee mbëggeel. waaw xale bu jigéen bi mbëggeel moo ko fa dugaloon waaye tamit xam nga des fois mbëggeel dugal la ci nit loolu laay wax ma ne ñun danoo gaaw a bëgg minute ak heure ñu wàcc mbëggeel danoo yomb. dañuy gis xale bu góor bu coofee macc ay ñoom njool ca kaw def ay biceps sam nga bëgg na ban teg moom tubaari kàlla nag nañ waxante dëgg nag nañ xool fi ñuy dugg. mais noo koy dañoo bëgg lu yomb tamit. doo si xam dara bu doon loolu la du ma ne doo si xam dara yaa ngi ni daa mel ni yow loolu dal na la sax doo si xam dara. non man daluma man ki ma doon sëyal ku baax la bëggul sama dara lekkul sama dërëm. yàllaa ma tim pambaay moom xam na ci dara ki ma doon sëyal musul lekk sama 1 franc au contraire lu mu am jox na ma ko lu mu am sédd na ma ca lekkul sama 1 franc man waruma coof man nekkuma foofu xale yi nekk dama ko wax fan yee xale ne damaa matériel